Salam salam sama gay, bienvenue sur Galsen Reaction. Aïti sama gay, té dama bëggone waxtaan ci série bi di choix, def ci résumé bu ndaw ak ay jangat. Parti bi ñu commencé nak moy fi nga xamantene Sangomar ak Jana ñu fi tok di waxtaan. Sangomar diko xamal ni dafa nekk ci tanku tak soxna, waye nak bëggul koku. Mu ngi gëmlo Jana ni bëgg top ndigul wajurum bu goor rek moko ci duggal. Fi nak am nañ fa ay jangat yu bari, bi ci ñëk nak mom moy nekk té goor bu tamé fo, tiaxaan wala bëgg jigen pour mu am wala mu gis luy fess bëtam. Dina jafé torop té lolu sax mom moy tax nga nek goor bo xamanténi jigen bo mënti gis rek da ngay japp né mom nga bëgg waye bo nekké mom touti rek doyal ci mom seuk genre goor yi nak ñom ñoo tax ba fuñu mënti tollu rek di dégg ñu naan goor yépp ayam ndax kat dañu mën digaté luñ dul def wala sax luñu mënul nek ay trompeur yu mak waye nak Jana tamit amna ci part de responsabilité ndax bo xolé sama vidéo bi mujju ma ngi lan doon wax naan wor baaxul tas yaakar baaxul te lolu la Jana def kim jotona nekkal taxi tangal xolu wayjuram bu jigen rusloko torop mbir yi nak heure bu ko nit defé rek warna tit ci bopam torop ndax kat yag ding ko gis legui nak khalatal nga amone ko bax mu beug la torop respecté la nga sagane ko na da ngay wëri lenen ba nara ñak gal ñak joow ndax deug jarnako buñu joggé fofu nak dañuy dem ci parti bi nga xamantene dabi ñew na ci soxnam tégal ko guro gëmlo ko ne dafa tak kenen pour tester ko ñom ñaar ñi nak nga xamantene ci problème lañ nekkon mu jé nañu waxtaan ba far jubo fi nak ñu mën fa jàngé ni kaddu ñaga si ñi waxante bu problème amé jaruta déglu wala sax lu mëna ñak la ndax kat ñaari nit yu ne dañu bëggante ba xey takanté budé li ñuy woté sen digënté dëgg la manam bëggel bi ñu woté sen digënté dëgg la mënul xey rek nax saay kon nak nañu yokku dal té di nangu waxtaan ndax kat mëna régler lu bëri waye tamit di rafet ndortu kani ki ni kat li nekkon ci xolam demb mo ci nekk ba tay manam bëggel buñu joggé fofu nak dañuy dem ci parti bi nga xamantene Deliam ngi waxtaan ak yaayam diko xamal ni bu rayul way jurum bu goor rek du am lu ko neex wajurum bu jigen nak diko wonne and na ci fi nak liñ fa meuna jange moy jamono juñ toll ni dafa melni ne domi ñom ñoy yilif yenn wayjuri alors que lolu c'est pas normal wayjur bu nek warna meuna am sañ sañu gis sa dom yoré yenn comportement yi wala yenn xalaati nga dal ci koom nako li doxul té sax bu nit wacce yoon ba galankor la ndax yoyu da nga wara wacce yoon pour mën ko galankor japp mané lolu yoon bu bax la té sax fayanto ak suñu wayjur amul sens amul bénéfice kon nak nañu défarat xol yi dolli di muñ sunu digënté ak ñoom xamna fi liñ yemalé vidéo bi ba benen yoon ñu wax ci lenen du yag inshallah.